bajuge wan wan fi ma juge di nga jug fajar te tak tuba ñi may xar bari munu ma gude sama no batu metti ma gunge nena ma bas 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 abdu de ma jeli li nga mom nena ma bas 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 yeen nga tamu de ci dem ak jom te bo demé ba sonu di ci doute xolal ci ñi la bëgg bu topato sey non non bas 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 wax ju ba lu tak fu du gem ñu borom sege du ma sege bu seri ci bi ma tu non du ma ñibi bu de yap tamu na ci debi bu de yap jox ma diplôme bi xala bu jang tang japp ñamburam digen 100% ma ci tap sam te bu ko jere ma sañ nako song seti wajuram ñane ji la xam dem bi legui ni mu demé ñom ñep bëgg nek mo mais kenn matu ci ni février duñu gaddu du ci ci chaas yom la bo ma bëggul xamna da nga am problème xol show bi neena may na law du ma robo man ma ne ko ba jugé won man fi ma jugé di nga jug fajar te tak tuba ñi may xar bari munu ma gudé sama no batu metti ma gungé neena ma bas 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 abdu de ma jeli li nga mom neena ma bas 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 yom ni nga tamu de ci dem ak jom te bo demé ba sonu di ci doute xolal ci ñi la bëgg bu topato say non non du bas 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 wax ju ba lu tak fu du gemi ñu borom koy tax fis gis nga li may taba philip morris du gën def taba steph curry fu ma tollu taba marke sama tani shaba dundu bobi may dugg sama pa maximum bi sa dene dama ba tolo fena bëgg jël sama pa rade zaren fexel ba mom ba pa rak gëna ta rabba ci kanam fi nga ne mang fa wona ya ci ginaaw ke caché conseil et tu parles de finance dama rabba ñu may wacc ay conférence def kos bu sa fanda ke locance wala fi ñu dar def différence bu bax du bu bon bi yeb bi ma référence def ko sa bop fi champion du karas rapper du bagas gambla bo ma bëggul xamna da nga am problème mu xol show bi neena may na law du ma robo man ma ne ko ba jugé won man fi ma jugé di nga jug fajar te tak tuba ñi may xar bari munu ma gudé sama no patu metti ma gungé neena ma bas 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 abdu de ma jeli li nga mom neena ma bas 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 yo ni nga tamu de ci dem ak jom te bo demé ba sonu di ci doute xolal ci ñi la bëgg bu topato sey non non du bas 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 wax ju ba lu tak fu du gemi ñu borom bas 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 wax ju bon lu tak fudul gemi ñu borom ba jugé won man fi ma jugé di nga jug fajar te tak tuba ñi may xar bari munu ma gudé sama no batu metti ma gungé néna ma bas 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 abdu de ma jeli li nga mom néna ma bas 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 yo ni nga tamu de ci dem ak jom te bo demé ba sonu di ci doute xolal ci ñi la bëgg bu topato sey non non du bas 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 wax ju bon lu tak fudul gemi ñu borom